abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm ak salaam jiital suñu nuyoo sëñ Muntaxa Bachiru yàlla ku yàlla yàggal lool ànd ak wér ak mboolem kilifa diine yi di nuyu seen internaute fu waay mën a nekk Sénégal ak bitim réew ñu ngi nuyu waa diaspora bi waaye di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom subhanahu wa taala teggi leen nattu googu bañ delluwaat seeni kër noonu la ñu ñaanal itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi suñu borom subhanahu wa taala yëkkati leen bu baax a baax ba ñu delluwaat seen njaboot di ñaan jàmm ci réew mi. tey nag mbokk yi comme niñ koy faral di defee tey dañoo ñëwaat dekkilaat cosaan maanaam ñëwaat ci suñu émission boo xamante ne gëj nañ ko def lool muy Talent Sénégal. Talent Sénégal nag dafa baaxoo di dem fekki ndaw yi ci biir réew mi yi nga xamante ne am na ci la ñuy yëngu te ñu war leen mën a xam war leen mën a fësal ndax nag ab ndaw buy góorgóorlu di def effort nekk un acteur de développement yoon la média yi dem seeti ko yoon la média yi dem mu dénk ko micro wax ak moom tey nag mbokk yi ñu toog ak un jeune boo xamante ni bu présenté woo bu waxee di ngeen mën a xam kan la waaye maa leen di ñaan ngeen déglu ko ak xel maa leen di ñaan aussi yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan ngeen abonné di partagé incha allahu taala dinañ dem seeti ndaw ñëpp ki nga xamante moo nekk suñu wet tey mu nga dëkk fële ca Ngunjaan kenn dootu ko présenté ci Sénégal ndax lan la fa yàlla suñu borom def muy jeunesse bu am pas-pas muy rawat na nag ñu am maire boo xamante ne aussi maire bu nekk ci yoon la di liggéey ñu ngi koy sax rendre hommage di ko féliciter ci trophée bi nga xamante ne jagleel na ko semaine bale passé mu nekk téléphone boo xamante ne day gën a wanewaat aussi tolluwaayam moom monsieur le maire Mbaye Dione ñu ngi koy nuyu au passage noonu la ñu nuyu itam Mbaye Sung suñu frère ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu Modou Ñing mouvement Teranga waaye Moustapha Sène ñu ngi koy nuyu naka noonu Assane Sène ñu ngi koy nuyu waaye di nuyu tous les entrepreneurs de Ngunjaan Tin Teranga Ngunjaan Karo Jabastor ñu ñëpp ba ci Mbusnax production xamante ne promoteur la ci làmb mboolem ndaw ñi nga xamante daal ñu ngi biir Ngunjaan ak li ko wër am lu ñu yëngu à travers tey suñu plateau bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax tey ñu dalal ab ndaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di nuyu aussi mbokku internet yi ñuy seetaan waaye salaam di kontaan ci yow bu baax a baax ci ñëw bi nga xamante ne moom nga ñëw fii seet si ñu vraiment mu nekk aussi fierté waaye mu nekk aussi mbégte am kontaan ci yow bu baax a baax di nuyu aussi tous les internautes yi nga xamante ne ñooy seetaan Salam TV di leen jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf nuyoo bi mat na matale na tey ñu bëgg a xam tey kan mooy Modou Sung fan la juddoo internet yi man la xam bu baax a baax incha allah ñu bàyyi nga présenté wu. waaw salaam man de maa ngi tudd Modou Sung maa ngi juddoo aussi Ngunjaan Samel quartier bu ñuy wax Kër Diallo maa ngi judd aussi le 5/10/92 en Ngunjaan Samel xam nga ñun moom ay jugement lañu def moo tax ndax bi ñu nekkee xale aussi dañoo yéex a dugg école waaw foofu laa juddoo foofu laa yaroo foofu laa màggee aussi sama kër papa vraiment ba ni ma toll nii ku wax juddoo Ngunjaan wax nga sa jugement macha allah tey dañu bëgg a ñëw rek ci sa parcours sa ndaw sa xel naka la meloon. xale ci biir Ngunjaan. ci biir Ngunjaan. man nekkoon naa xale bu bëri problème. salaam man bi ma nekkee xale. dama bëri woon nag dama bëri woon ay caprice. maa ngi jàngee école primaire de Ngunjaan Samel. yaakaar naa école boobu mu ngi ubbi en 96 97. yaakaar naa année yooyu la
ci bu mu ubbee aussi ñun ñoo nekkoon les premiers élèves ci mbaara boobu la ñu doon jànge monsieur Samb moo ñu jàngal Samb mu nekkoon aussi directeur de l'école de Samel di ko ñaanal yàlla yërëm ko amiin foofu lañu doon jànge parce que dañoo njëkk a yóbbu fi nga xamante ne mooy Buj Ngom foofu dafa feesoon suñu nañu foo ñu bàyyiwaat ba l'année prochaine année boobu la Samel amee école ñu nekk les premiers élèves yi nga xamante ne ñoo fa jànge ñun nag ñoo créé presque école élémentaire u Samel ñu nekkoon foofu nag nekkoon ay xale yu turbulent vraiment waaye daan na jàng vraiment parce que man bi ma nekkee élève mosuma jël li passé 5e ba jëm si kaw ay 4e 3e 2e mais mosuma jël aussi première waaw mais ay 2e 3e mais mosuma passé aussi 5e noonu lañu jàngee yàlla dogal ñu jàng ba am suñu kii ba am suñu entrée en 6e ñu dem école CM de Ngoundiane CM Ngoundiane c'était yaakaar naa en 2005 2006 yooyu noonu lañ dem foofu xaw ma 2004 ci lañ nekk lycée de Ngoundiane ñu nekk foofu aussi yàlla dogal man bi ma nekkee xale nag dama bëri woon problème parce que chaque jour dama doon raak rek xale yi parfois may foog kenn kooku gis boppam mu wax ma dara ma door ko seen parents ñëw gàlle yi genre indi problème chaque jour daal problème bu ñu wàccee daal murid dina rey nit gars yi di yoo chaque jour may door rek ñuy xeex rek noonu la ma yàlla bindee woon mais souvent nag li waraloon loolu aussi parfois dama doon foo ak yow nga gis sa bopp ne ma du ma foo ak yow aussi man du ma reculer parfois may foo ak yow aussi ba fooy ëpp boo riposté man du ma riposté man awma woon man nekkuma woon ki nga xamante ne man damay neexal nit wala leneen yow boo riposté rek man damay riposté waaw du ma négocier waaw mbaa bu ma négocier nga déggal rek nga déggal rek damay continuer ak yow yàlla nag noonu la ma mos a bindee te affaire bu bañkat dafa mos a nekk ci sama deret vraiment bugguma aussi ku ma yàpp te aussi du ma def li nga xamante ne dañ ma koy yàbbee wala leneen loolu nag laay dundee ba ni ma toll nii vraiment xam naa problème yu bëri yi nag wàññeeku nañ parce que xeex moom yaakaar naa amatuma temps pour xeex waaye léegi aussi yàlla dafa def loolu moo nekk si man bañ boobu nga doon bañkat waaw te yàlla dafa def aussi ñu doon dund ak suñu papa si ñu koy gis suñu kër kenn yàggu ko ci dëkk ba Ngoundiane sax laay wax boo waxee Baye Modou Sow Samel yaakaar naa ku nekk Salam xam na kan mooy Baye Modou Sow parce que kooku aussi légende la ci biir Ngoundiane légende la te def na Ngoundiane li nga xamante ne yaakaar naa gisaguma ko fa def waaw muy Baye Modou Sow di ko ñaanal aussi sama papa yàlla yërëm ko amiin Salam ñun ñoo njëkk a am télé Ngoundiane yéen nekk am télé Ngoundiane loolu suñu papa moo ko fa njëkk a indi bon tabax aussi yaakaar naa miir clôture suñu kër la njëkk a am Ngoundiane macha allah lu am na solo ñu ñuy seetaan mën nañ koo seede ay càngaay joojoon fépp lañ doon jógee di seetaan ay combat manga 2 boobu xale la waaye ñun ñoo maa doon defar télé bi te ma nekk xale télé bi bu maasee genre yooyu maa ngi doon defar waaye suñu kër dafa amoon genre bu véranda bu xaw a gudd waaye di nga doon gis gars yi di géej di taxaw di toog kër gi day fees dell ak day te boobu sama papa mu ngi doon liggéey carrière mu nekkoon ki nga xamante ne ku amoon jom la ñuy xool si moom fula bi mu am ak moom te moom dafa tàngoon aussi vraiment waaye aussi nit ku bëggoon Ngoundiane la waaw yaakaar naa bu Ngoundiane demee ba toll nii sama papa bokk naa ci ñi ko changé macha allah parce que maire Mbaye Dione mii nga xamante ni mooy suñu maire sama papa moo ko tette vraiment lii mu yor nii tey sama papa bu nekkoon moom mooy dund moo naroon nekk maire Ngoundiane ndeysaan kon donc bi mu décédé la mu c'est le maire jël kii bi continuer ak moom waaw mooy macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna firdaws nga wax ci sa ndaw waaye dafa am li nga wax mooy da nga xaw na turbulent doon defante waaye nga jaar encore ci beneen milieu boo xamante ni xam nañ ne jaar nga fa muy nawetaan ci nawetaan boobu aussi wane nga fa sa jaloore dikkatal ñu tuuti ci parcours nawetaan parcours nawetaan bi mu ngi commencé aussi au CM de Ngoundiane CM bi ñu nekkee foofu di jàng aussi yàlla dafa dogal bi ma nekkee xale football rek laa mënoon te dama mën football vraiment
te football bi ma man aussi yàlla moom moo ko def ci man. dama judd aussi fekk sama mag muy Mbaye Sow. nekk un grand footballeur. bu njaan nekk capitaine de l'ASC Samel ñoom ñuy football ma leen di kii parfois bu nawetaan amoon. bu ñu naree dem maanaam uti ñax yi nga xamante moom la jur yi mën a war a lekk. dañuy gaawantu ay 1 heure la ñuy dem gaaw koo def avant 3 heures di jot. parce que nawetaan yi 3 heures bu jotoon rek après ci la ñuy commencé dañ doon profité nag reyante gaaw a def loolu parfois nag ñu daw sax bañ koo def bu ñu ñëwee dañuy bëgg a door sax mbaa suñu papa nekk foofu di kii après ma nekk lii CM de Ngoundiane di football foofu interclasse yi am na benn interclasse yi nga xamante ne moom laay du ma ko fàtte mukk ñun boobu 5e laay def ñun ñoo jëloon final boobu ay mooy moment yi nga xamante ne Baye Gora moment yu Baye Gora kii bàyyee nguur gi Mbaye Dione ñëw Baye Gora sax moom moo joxoon ay 2009 boobu maa ngi doon toj foofu waaw parce que maa nekkoon capitaine bi ma nekk capitaine bi foofu chaque match ma dugal 2 bi wala 3 yàlla dogal nag même bi ñu nekkee dëkk ba sax ñuy def ay intervillage yooyu noonu bu ma ñëwul woon yaakaar naa suñu équipe bi dina manqué waa bu nga xamante ne yàlla dogal nag ma mën a football vraiment bi ñu jógee foofu man maay Samel ci sama catégorie man maa njëkk a football foofu nawetaan parce que yàlla dafa dogaloon dama doon ñëw Dakar di vacances bu ma ñëwee Dakar di vacances nag fekkoon na ma yor photo bi nga xamante ne ci lañ jëlee coupe bi foofu noonu fële bi ma jëlee coupe bi foofu lycée ba CM ba après nag bi ma jëlee coupe bi ñu photo ma foofu noonu ma nekk meilleur joueur ñu may ma 10 000 francs ak coupe bi après photo boobu nag laa indaale bi ma ñëw vacances waa Sañca ba Dakar fii gis ma mu benn gars ndeysaan maa ngi koy nuyu au passage Grand Lay Ndiaye mu ne ma yow dégg naa di nga mën a football sa nijaay bi dégg naa mu koy wax mu ne ma dañoo bëggoon nga bokk ci équipe waa Sañca ba te Sañca ba ku nekk Medina Dakar xam nga ne Sañca ba bokk na ci équipe yu mag yi nekk fii ñu dugal ma foofu kade ma ñëw aussi wane sama njambaarte wane aussi li ma man chaque match aussi ma dugal bu ma ñëwul dañ may jël si match bu amoon sax foofu laa njëkk a xamee maanaam regroupement dama doon jógee suñu kër ak ay heure bi ay 5 heures 6 heures ma dem benn regroupement ci benn appartement foofu la ñu nekk ñun ak joueurs yi demoon naa ba ñoom ñu yóbbu ma Jaraaf ak waa kii comment dirais génération foot ñu bëgguma signer foofu mais sama moom laay meree sama mag bi ba léegi Mbaye Sow moo ma ne demal jàngi vacances loolu ma tere aussi ma nekk professionnel ma dem Ngoundiane nag nawetaan yi chaque match moom damay taal Samel boo wax équipe bu Samel boo waxul forcément da ngay wax Murit waaw te gars yi bu ñu doon préparer seen lépp ci man lañ koy def yàlla dogal aussi man ma góorgóorlu ci nawetaan yoonu salaam dund naa fa li nga xamante ne à la fin ci bi ma demee ba sama génération ñëw fekk ma ci ñoom Mbaye Sow bàyyi man ma nekkatu foofu presque leader bi ma ñëwee foofu nag dund naa fa li nga xamante ne def maa métti ba fii ma toll nii dem loolu def maa métti loolu lan la woon li ma dund foofu mooy suñu ASC Samel man ndax Samel foofu laa juddoo sama yaay foofu la dëkk sama papa foofu la dëkk 100% kon 100% Samel direct Samel moom mooy daw sama yaram salaam ma bëgg Samel lool ma bëgg suñu équipe bi lool mais dama dem ba sama génération bi ñu ñëwee xam nga football te sama génération boobu ñun dañu ñoo fa dàqoon football mais pour ñu dugaloon bii moo doon suñu moo nekkoon suñu problème mais ñu dem ba un certain moment mu am ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci équipe bi mooy suñu entraîneur bi ak ñeneen ñu commencé di ma jéem a kii quoi di ma jéem a noot ci biir am nga joueur bi nga xamante ne xale vedette la ñoom ñëpp foofu lañ ko fekk yaakaar naa booy joxe capitaine moom nga te teg si nag doon kii bi nga xamante ne kuy tudd équipe bi rek moom ngay njëkk a tudd nga tudd keneen. Ok. waaw nga ne loolu nekkoon sama fierté aussi. ma nekkoon l'un des meilleurs joueurs au niveau de Ngoundiane. boo doon génne foofu équipe type Ngoundiane. di nga ma fay dugal par la force boo limee kenn. soo boo demee suñu dëkk mën nga fay njëkk a génne. nga génnewaat ñeneen ñi.
Samel nag amoon na ay boy yu mën a fubal vraiment ay ñoom Ibra Ndour Signe bi Modou Si mais ci loolu lépp da nga xadar bi nga amoon ak tribunal bi da nga ko yóbboon ci nawetaan bi aussi. waaw dama ko yóbbu ci nawetaan. waaw dama ko yóbbu woon sax yow doon na kenn remplacé. waaw loolu nag note boobu noonu ma lay wax. moo indi loolu ma lay tegal. Ok problème boobu nag. bi ñuy loolu moo ko indi woon. nga nekk ci football. match si nawetaan ñëw. presque yow ak sama benn xarit muy Modou Ndiaye je le salue au passage. Modou Ndiaye presque ñun ñoo préparé équipe match yi yëpp. ñun ñoo préparé ñun ñoo defar licence presque ñun ñoo defar lépp. yeneen élèves yeneen joueurs yi ñu woo leen ñu ne du ñu jóge fii Dakar di ñëw foofu parce que tabaski des na 4 ou 5 jours te match bi avant tabaski bi la ñooñu bañ ne duñu fubal ñu ñoo dem lijjante papier xool xale yi nga xamante ne mën nañu fubal ñu ànd ak ñoom ba yàlla dogal ñun ñu gagné kon ki def loolu yaakaar naa kon équipe bi tey ñeneen ñi bu ñu ñëwee le lendemain de la fête de tabaski ñu am match yi kon ñooñu sax dañ leen waroon a sanctionné mais ñoo ñëw ba pare après bi ñuy entraîné problème am foofu ñu waxtaan affaire yooyu ñu bëgg a noot sama beneen copain bi Modou Ndiaye ma défendre ko coow boobu tax nag ñu ne match bi du ma fa dugg ma ne leen damay dugg par la force parce que man ñun ñoo lijjante suñu équipe bi ñun ñoo lijjante papier ñu ñoo lijjante lépp ñun ñooy football ba gagné ba dem quart de finale ngeen ne duma football loolu fan ngeen ko teg man damay football par la force après ñu football ñu dem dugaluñ ma binduñu ma ci liste des 11 jours ma ne leen damay football parce que boo fekk na amuñu sax équipe bi nga xamante ne maanaam ay entraîneur dangay ñëw rek benn catégorie ñoo ñëw rek ñu ne ñoom ñooy gérer affaire yooyu noonu te puisque li ñuy gérer yëpp presque man maa ko gérer maa sama benn copain ñu bëgg maa génne xam nga ñoom Dakar la ñuy nekk bu ñëwee fa nag indi seen système boobu ma ne leen loolu yow na nga ne leen loolu du fi doxal parce que man maa ko kii xam nga loolu dafa bokk ci bañ dafa bokk ci fula aussi ku mu doonoon aussi da ngay reyante waaye doo kii yàlla dogal ñu foofu laa commencé am ak ñoom problème na ñu jël parce que li ma gënoon métti aussi bokkoon na ci capitaine bi ñu jëloon jox ko seen boy te ku def loolu aussi moom ma dina ma seetaan kooku rakkam la jox capitaine bi comprendre mu jox rakkam capitaine bi te capitaine bi maanaam boo soxorul ku soxorul xam na ne man maa war a nekk capitaine bi wane prouvé nga ko parce que prouvé naa ko wane naa ko maa fa jiitu maa fa nekk aussi maa fa nekk leader parce que et puis tey ji exemple rek benn anecdote moment yooyu tembe ndeysaan Rob Ngom je le salue au passage ndeysaan yàlla moo leen woon keroog parce que dañoo manqué woon joueur ñu ne Rob Ngom day football si Samel Rob Ngom ñëw nag ñu ne Rob Ngom dañ lay jox capitaine bi Rob Ngom ne leen ana murit Rob Ngom ne leen ana murit barki Serigne Touba Rob Ngom ne leen ana murit ñoom amuñu li ñu wax ndeysaan dama reetaan rek noppi bàyyi leen si loolu nag nekk li nga xamante ne salaam vraiment loolu am na solo kon mbokk yi ñu leen nuyuwaat rek ngeen dégg parcours Modou Soung di murit fan mooy di murit balaa ñu sori murit bi def maa mag waaw parce que biñ may tudd sama papa ki ma tudde woon kooku affaire kii la woon isbu affaire hasida rek isbu tarxiya yi la bokkoon ndeysaan Baye Modou Ñing ba léegi ndeysaan mu ngi ci vraiment di ko nuyu au passage ko ñaanal jàmm yàlla yi gan ko fii yàggal kooku def may xaalis ba léegi ma toll ndeysaan bu ma gisee may ma wala turu murit kon turu murit bi moom da nga jël turandoo bi d'abord jël Modou bi jël murit bi macha allah loolu am na solo bi ma doog a dugg école dañ ma doon wax Modou Ñing Soung parce que moom ñing la sant loolu moo nekkoon sama papier après lañ ko changé kooku nag moo leen waxoon biñ ko tuddee ne Modou Ñing lañ ko kiyee Modou Ndawa mu ne leen bu leen ko woowee Modou Ndawa na ngeen koy woowee murit ndeysaan loolu moo indi turu turu murit waaw murit Saadix biñ may ngent loolu la sama yaay wax te loolu la aussi sama papa loolu kon tur bi moom topp na la parce que ba tey jii man mi sama numéro sama contact yi benn bi murit laa bind bind Modou Murit Soung waaw noonu la demee donc kon murit boobu moom macha allah murit Saadix yàlla na la yàlla def murit Saadix voilà mu nekk rek loo xamante ne ñu ngi koy waxtaane ak Modou Murit Soung vraiment mu wax def benn parcours bu doy waar parcours yi nag lu ci gën a yéeme dégg ngeen enfance am xaw na turbulent waaye itam am lu mu wone rek xar kanam mooy bañkat ginnaaw ci nawetaan yi ak lépp li nga xamante def na ko mais nag ku wax ndaw wax nawetaan di nga wax jàng Modou ak jàng
naka la demee wax nga ñu wax nga sa ndorteel bi. mais bi nga demee ba nag yéen ñi dem seconde. ba université. très bien Salam aussi ma dundaat foofu lu doy waar. ci sama jàng bi aussi. parce que lépp li nga xamante ne mu ngi si man tey ji sama parcours boobu moo ma ko may. mu nekk parcours bu doy waar. parce que loolu moo tax sax souvent ñuy naan nawetaan baaxul. parce que bi may football di nekk aussi lycée de Ngoundiane ñëpp a ma xamoon. football moo taxoon ñu xam ma. ok aussi te classe bi ma nekkoon aussi vraiment amoon naa fa part de responsabilité bu mag parce que ñëpp a ma xamoon. professeurs yi sax dañ ma xamoon. ba léegi sama professeurs yi ma doon jàngal lycée de Ngoundiane samay xarit lañ. parce que ñoom monsieur Ndiaye ñoom monsieur Diallo monsieur Labou monsieur Bodian bu ma limee damay jiw. ñooñu aussi vraiment def nañ lu bëri si man. ma jàng di jàng ba ñëw ba quatrième. ma am foofu ma quatrième laa amee tolof. bi ma nekkee quatrième. ci laa amoon benn feebar. ok parce que moment yooyu aussi bokk fekkee na sama papa gaañu. suñu kër gi aussi ni mu doon demeetul noonu. aussi dëkk ba metti sama yaay moo nekkoon foofu di reyante di jàppale di ñëw Dakar di foot di ñu jàppale ma feebar aussi aw ma woon soutien bu xaw a kii waaw dëgër quoi waaw bu dëgër feebar boobu entraîné naa si ba am xaw ma li mat une semaine ma entraîné ko fële hôpital Xombol après bi ma jógee foofu ma commencé waat jàng sama année boobu moom moo indi woon sans problème bi nag ndax année boobu jàng bi demewul noonu feebar naa ba pare gars yi raw nañ ma après may góorgóorlu ba année bi ñëw après ma redoubler ma redoubler nag ma ne du ma reprendre parce que rusoon naa sama rakk yi fekk ma foofu ma kii ok après ci laa bañ ma ne du ma reprendre gars yi wax nga bëggoon a bàyyi waaw ma bëgg a bàyyi après mbay son ndeysaan moo ma ne woon moo ma yóbbu fi nga xamante ne mooy Xombol ñu yóbbu ma Xombol ma dem Xombol aussi defuma quatrième de dama continuer def troisième parce que xamoon naa sama niveau aussi xamoon naa li mu man mais xamoon naa ay difficulté àdduna rek moom moo ma jàpp ak feebar bi ma feebaroon ci laa dem Xombol nag foofu laa jàngee def foofu troisième ma def examen amuma ma defaat ci laa amee ma am sama brevet après ñu dem nag affaire bi gën a critique waaw bi affaire bi gën a critique parce que bi ma nekkee seconde bi dama ko jàll facilement première bi ma jàll ko facilement mais bi ma demee ba bac foofu la sama problème yi nekk dafa jafe woon pour nga am ko waaw Salam def naa 4 fois baccalauréat 4 fois 4 fois quatrième fois nga doog am 4e fois laa amee bi ngay am candidat libre nga defoon wala da ngaa dem candidat officiel la yaakaar officiel mais lycée de Ngoundiane laa amee bac école privée Sahat vraiment di leen nuyu au passage Salam ma dund foofu lu metti ci sama parcours étude bi sama papa dundatul maa ngi sama yaay mooy bokk tolluwuñu noonu sama mag ji aussi mbay sum am nga mbay moom sérieux wul dafa doy waar non ñu ngi koy nuyoo passage borom baax la ndeysaan moo ma doon fayal mais dem naa ba un certain moment maanaam amatuma kenn ki ma fayal sama jàng Salam maa doon góorgóorlu bu ma nekkee vacances dinaa fexe lijjanti li ma fayee kii sama kii bi inscription ak ay fourniture 30 à 40 mille yooyu noonu jënd samay fourniture mbaa sax dem naa ba dinatuma sa fourniture damay ñëw rek indi sama benn cahier di jàng wax nga dëgg waaye ok dans 4 ans man fin du mois de doon jot duma am sax li ma fayee école bi di nuyu au passage sama xarit yi vraiment di nuyu aussi bu baax Seynou ak Assane vraiment nekk ay xale yi nga xamante ne sama yàlla moo ma boole ñoom def nañ 24 ans d'amitié ñu nekk ñi nga xamante ne moo tax adduna moom loo dund ak nit na doon lu baax parce que bi ñu nekkee xale dañu nekkoon comme des jumeaux ndeysaan dama leen doon jàppale ñu may jàppale fi lu bëri ci adduna waaw bi ñu demee ba yàlla dogal ñoom ñu am bac amuma bac ñu ngi doon fayee ko bourse maa ngi jàng Saamel parfois fin du mois bu ñu yoree dara ndeysaan envoyé may 5 000 wala 10 000 ay 3 000
wala parfois ma gis sama benn xarit bi ma may quelques sommes d'argent loolu laa doon dajale Salam di ko dajale ba mu mat ma fay ko parfois sax mu waa ñëw ma brûlé professeur yi wax dàq ma wax ba sonn après dañoo dem ba comprendre ma ndeysaan nekk samay gaañ may jàng Ngunjaan dund fa lu metti demoon naa ba man bu may jàngi école damay jooy ba egg Ngunjaan pay ndeysaan bu may romb lycée bi ci lay fomp samay rongoñ dem jàngi. lu waraloon yooyu ngay jooy métit bi wala xalaat pa bi wala waaw li waraloon loolu mooy maanaam dund bi ma doon dund moo metti parce que nga nekk ak say moroom ñoom ñëpp jàng am réussir am bac te dàquñu laa jàng am na ñi nga xamante ne maa leen doon jàppale maa leen doon defar ay exercice waaw di leen expliquer ba ñu comprendre ñu dem examen ñu am bàyyi la te yaa leen doon expliquer loolu bëri na ñi nga xamante ne moom lañ loolu laa leen doon defar ma nekkoon aussi te nekkuma woon lilaar parce que nekkoon naa élève bu intelligent élève bu mën a kii parce que français duma fa am sous moyenne philosophie aussi noonu histoire géographie daal affaire mat daal moo nekkoon sama problème mathématique géographie géographie aussi maanaam am na question yi ma doon mais bu ñu demee ba ay kii man dama mat moo nekkoon sama problème même bi may jàng élémentaire sax division mosuma koo mën division ba fii ma toll nii division bu nekkee ay 3 chiffres jëm kaw mënuma ko mais man français yàlla loolu laa mënoon français philosophie histoire mais après nag SVT après nag épreuve yooyu noonu avancé nga ba yàlla may la bac waaw bi ma demee nag aussi ba dama la expliquer rek comme li ma dund foofu demoon naa ba xale yi nga xamante ne bi may jàng boobu judduwuñu sax bu may dem école damay gis xale yooyu gaddu seen sax di dem école élémentaire loolu moo ma doon jooyloo ok xale yi nga xamante ne man bi may jàng boobu judduwuñu wala bu fekkee sax juddu nañ boobu ñu ngi nàmp maa ngi ànd ak ñoom di dem école élémentaire waaw dem naa ba xale ñi ma doon jàngal ñu ne Moodu day daw jàng day daw parfois sax professeur ne ma yow dangay absent dangay daw rek xamuñu woon li tax may yeex a ñëw pour 8h 9h 10h du ma ko def man 10h laay dem parce que dem naa ba ni may fajar bi may yeewu di dem école di jiitlante ak xale yi loolu moo ma dérangé woon dootuma dem léegi nag école 8h 10h rek laay dem 10h ma dem noonu laa ko jàppee ba yàlla dogal aussi ma dem bac bi may am bac maanaam épreuve yi yëpp dama koo xam ok parce que 4e donc waaw 4 fois nga def ko bac dem naa ba bi may def bac xamoon naa liy génn lépp ba benn booy am na benn xale bi nga xamante dafa yoroon benn fas yu benn genre feuille bi benn commentaire moo ca nekkoon dama gis commentaire gi mu nekk ay décolonisation bi ma gisee commentaire yi barki Serigne Touba dama leen naan lii mooy génn bac ma jël commentaire bi dama topp xale bi ma jël commentaire bi si moom ma ne ko kaay leen ñu def exercice gis nga exercice boobu ñu def moom moo génn bac élèves yi ma defar cours man nañ maa seede aussi yàlla dogaloon aussi ñi ma doon jàngal ñëpp keroog année boobu dama leen doon jàppale lu bëri vraiment di nuyu au ce passage mbay bopp kooku maa ko expliqué français bi bac ñëw mu am 12 français ma ñëw bac am foofu xaw ma 11 gis nga yaa ko tojal te maa leen kii foofu lépp affaire yi après nga ñëw université naka la demee woon intégration bi ndax yomboon na aussi comme gis nañ ne métti woon na fële yaa ngi doon jooy yaa ngi doon def lii xëy nag bi nga ñëwee université amoon nga un ouf de soulagement quand même très bien xaw na tane waaw université bi nag bi ma ñëwee dañ ma bi ma ñëwee après ñu def xaw ma nañ choisir fi ngay filière yi genre yooyu bi ñu demee bay choisir nag fekk na amoon naa mbay sumu ndeysaan suñu salle bi dafa jëndoon foofu télé def ci canal bi nag ci laa doon seetaane parfois nag affaire journalisme dafa yàgg a nekk sama bopp dafa yàgg a bokk si man même mooy affaire littérature bi rek moom moo ma def lii ma nekk yëpp moom yàgg a bokk affaire français journalisme dama ko doon suivre aussi may dégg aussi ñu naan l'université virtuelle français yi di wax ci seen canal 24 ñu naan université virtuelle li tax ñu créer ko mooy pour élèves yi ñu mën a gaaw a demal seen bopp parce que formation la formation bi nga xamante ne dañ lay former 2 ou 3 ans nga mën a demal sa bopp nga ubbi sa benn entreprise liggéey genre yooyu
ma xam ne aussi man dootuma xale puisque am naa sama bac bi lenn rek laa mën a def université virtuelle boobu dinaa ko def après ma gisoon aussi affaire ñuy naan MIC ma koy gis souvent ci yenn information yi télé ñu ciy bindi affaire multimédia internet communication genre yoo noonu bi ma demee tak ñu woon ma seen affaire yi filières yi xam nga lan laa choisir philosophie laa choisir histoire ak kii ak MIC multimédia internet waaw ma ne bu ma demul ci ñett kii yi français yooyu noonu foofu laa war a def waaye MIC moo ma ganoon intéressé parce que loolu xamoon na am naa talent boobu yàlla dogal ma choisir ko ñu indi ma MIC bi ma ñëwee MIC tak première année bi ci laa def li ma war a def parce que man daan ma sax jàng leçon explication professeur bi bu expliquer ni dugg naa ci internet bi xool naka la ñuy defee montage genre yooyu te man ñi ma bokkaloon kii bi ñuy def foofu noonu bi ñuy def licence 1 2 yooyu noonu man dama doon sonal professeur bi parce que c'était des cours en ligne waaw sonal ko di ko poser ay question dama suum parce que domaine bi nga bëgg la waaw parce que domaine bi dama ko yàgg bëgg noonu la def nag ba yàlla dogal aussi man ma am ci ay kii am solo vraiment ci la dem ba créer li nga xamante ne mooy dinañ ci ñëw ba léegi ndax yaa ngi jàng ba léegi wala bon léegi màggal nga am nga say lijaasa yaa ngi liggéey wala nu mu demee maa ngi master laay def maa ngi def formation aussi CTI fii CTI laay def laay continuer sama formation te formation CTI waaw CTI parce que waaw bi ñu defee kii bi parce que man ay moyens yu am doole yow soxaluñ ma woon bi ma nekkee nag parce que ay 11 12 laa doon am 11 12 ay 13 parce que man pratique bi moo ma gënoon soxal bi ñu defee nag ba def licence 3 après ñu def choix yi bi ñu defee choix yi aussi j'étais pas aussi parmi les choix ci laa bàyyi loolu nag continuer aussi sama formation bi waaw loolu voilà kon rek mbokk yi yéen a ngi topp ci Salam TV di nuyuwaat seen internet yi rek waaye di dem ba jàkk di nuyu Xaadimal Moustapha Serigne Fallou nuyul ñu waa kër ga ñoom ñëpp sama Serigne Saliou di nuyu sama frère Sagno Ngunjaan Pay ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax waaye di ñëw Ngunjaan Càngaay di nuyu mon frère Moussa Ñing waaye Abdou Faye ñu ngi lay nuyu baax a baax ñu ànd ak Modou Soum rek gis ngeen parcours bi vraiment am na solo leen wax rek ñu ngi gën a ñëw ndax des na voilà des na bu leen jàppee des na Modou nga def parcours ba université nga am li nga choisir waaye Modou ñu gis ko ci ay yeneen domaine Modou gis nañ la ci rap bi Modou gis nañ la ci wàllu internet bi nga créer entreprise ñaar yooyu ban nga njëkk a def man bi may jàng rap bi laa mos di kii parce que man j'étais le ménageur de kër groupe bi ñu doon wax kër gi xewal de Ngoundiane. kër gi xewal. waaw bi may jàng noonu di toj noonu école yi. foofu noonu ak football bi. en même temps maa ngi nekkoon ménageur benn groupe. benn club rapport. waaw mais yow kon xanaa yow moom da ngaa ñëw rek nga ngarale. yàlla moom moo ma bindee noonu. parce que man li taxoon aussi ma mënoon loolu. sama papa aussi bu ñu nekkee xale sama papa dafa newoon murit ak a bëgg musique ndeysaan parce que moom rajo yi mu doon indi. bu taalee rajo bi foofu laay tëdd si côté am parce que xaritam laa woon damay xel di déglu rajo rek. musique yooyu noonu maanaam ay woyu Thione Seck woyu Youssou Ndour rap yi. amul li ma si mënul woon. man te yàlla dafa dugal aussi sama yaay. suñu famille bi ñoom ñëpp a neex seen voix bi. dafa neex c'est extraordinaire. ñoom sama yaay dafa doon liggéey di woyantu. parce que woyantu yooyu aussi vraiment. mais duggoon na la aussi. parce que maa ngi sentir ça dafa ma doon boot ma. ndeysaan woy muy woy mu boot ma di woyantu ndeysaan parce que xam nga nit bu la bootee parfois buy wax fii day xel di kon yow da nga dem ba nekk mag ñu lay boot très bien waaw macha allah xam naa noonu la demee parce que am na li ma ci fa waaw bu doon woy nii après foofu loolu day def may kii quoi loolu dama koy day ñëwaat sama bopp bi contact bi waaw ndeysaan bu doon togg nii mbaa muy def dara day xëy di woyantu ndeysaan woyu Njaga Mbay yi saa yoon na ndeysaan après loolu aussi bokkoon ci virus bi ndeysaan xam naa rek loolu bokk na ci li ma moo la inspiré moom dafa voix bi bu woyee
woy bu waaw voix bu garaaw la yor sama yaay. loolu nag moo ma kii woon bi ma nekkee xale man tam bi ma nekkee xale dama doon woyantu nag. parfois bu ma nekkee ak xale yi nii parfois may sàmmi wala leneen damay woy. ci la nekkee nag demee ba nekkee. presque ménageur kër gi ñëwal parce que xale yooyu aussi bu ñu nekkee ne dañuy def rap. man la ñu choisir ne gis nañu murit. yàlla may na ko ci lii te moom fort na en littérature. te man affaire yooyu dama ko doon kii noonu. ñu ñëw si man ne ma dañoo bëgg nga doon suñu ménagère ma ne leen amul benn problème. ci laa nekkee seen ménagère nag ma leen di bindal ay texte di leen soutenir parfois aussi bu ñu demoon ba am problème sax ci refrain man maay téye refrain bi dem naa ba ñoom refrain yëpp maa ko doon téye. te man boobu rapaguma ci musique boobu en tant que ménagère. mais sound bi bu defee maa koy coloré. parce que maay def man bu ma bindee. ba pare aussi man ma wax leen ni ñuy def. ñu koy tegee genre yooyu noonu maanaam les rimes genre. ba pare ma expliquer leen. yóbbu leen studio. ba pare maay tey refrain bi. mais ñoom concert bu ñëwee ñoom ñoo koy. kii. xanaa xamoo Ngunjaan maa fa njëkk a organiser concert yi nga xamante ne ñoom booy. concert yi ñuy defal concert maanaam concert yi Ngunjaan. maa fa njëkk a organiser concert bi nga xamante ne xale yu jigéen ñi dañuy ñëw. maanaam responsable yi ñëw seetaan. maa ko fa njëkk a organiser. boobu yaa ngi nag rapport nga. boobu nekkaguma sax rapport. booy ñoo nekk rapport man maa leen di bindal noonu rek. nekk sama jàng bi ak football bi. comprendre naa waaw. bu ñu demee ñoom ñooy yéeg man maay lijjante lépp maay organiser def lépp. def ay parrain def lépp. woo ay parce que yàlla def maa boole woon ak jigéen ñi nag. parce que man yàlla moo ma nattoo loolu. jigéen ñi yàlla dafa dogal. jigéen ñi dañ samay gaañ la. te lu ma xew la bu ma leen woo ñoom ñëppay ñëw. léegi nga nekk ménagère à rappeur. nga jóge ménagère nekk rappeur. kon daanaka day gën a yomb. très bien waaw li ma indi nag li tax sax ma nekk nii di def rap bi. xale yi bu ñu demee ba un certain moment. ñii dañoo bàyyi jàng. muy du bandi. moom sax mu ngi rap ba léegi du bandi. dafa dem ba bàyyi jàng. kii Barizo. UK2 aussi dem ba ndeysaan situation familiale. moom moo ko tenc ba mënatul def rap. parce que moom kese la ak papaam ak yaayam. te moom mooy doom bu mag. loolu moo tax aussi moom dem na ba mënatul dem. Billy Crack xam nga ko Ibra. Ibra aussi papaam moo ko ne lii moo tax mënoo am bac. yaakaar naa genre ndeysaan xam nga ne problème familial. te Ibra ndeysaan dafa xam nga bac moom. lu warul am rek. waaw du ñëw lu warul ñëw du ñëw. mais pas yi xam nga dañuy yaakaar ne lii ngay def moo lay yàqal si jàng genre yooyu noonu. loolu moo tax aussi. mu waatoon te waaye bu ñu waatee rek xam nga Ibra aussi bu ko dafa yaru aussi dafa déggal waajuram. Ibra loolu moo tax mu bàyyi rap bi. bu ñu ko bàyyee nag gis naa groupe bi aussi vraiment fekk na yeneen pour ñëwaat nañ. Ngunjaan commencé di classe waa kër gi genre yooyu di naan ñun ñoo tax kër gi te xamuñu affaire bi ni mu demee. comme yow nit defante nga. waaw bañkat laa bugguma waaw gis nga. loolu moo tax nag ma ne bañ ba nga nekk woon. ca ndaw. waaw ba léegi moo ci yaram ne ñii lii ñuy def nii maa leen ko gën a man waaw te xam naa ko. te xam naa mënuma yàqal dara aussi. te yàlla dafa dogal aussi je suis un littéraire. man li nga xamante day nekk si man aussi loolu lay dem. ma continuer affaire bi parce que yàqaluma dara aussi te xam naa du ma si def li nga xamante ne ku ma gis xeeb ma. parce que titre yi ma génne yëpp ku ko gis livre la. parce que ba léegi damay bind parce que texte yi may génne yi lépp dama koy bind histoire lay doon te loolu aussi dans l'avenir dinaa ko jouer ay sketch. wallaahi. ok léegi dugg nga ci rappeur dugg nga ci rap bi. yaa ngi sur chaîne déjà yaa ngi doon bind. kon donc yow da ngay ñëw rek nga continuer. yow da nga ñëw pour yëkkatiwaat kër gi xewal. léegi ndax mën nga ñu fàttali ban son nga njëkk initié yow en tant que yow bi nga ñëwee da ngaa ñëw nekk leader vocal bi. waaw bi ma njëkk a initié mooy fu ma koy jëleete. bi ma koy jëleete. loolu tam salaam histoire bu doy waar. fi ma koy jëleete. ma woyoon ko aussi sama jabar ji sax. mooy sama jabar ji. parce que yàlla dafa dogal aussi. boobu moom xam naa dañu koy teg
waaw parce que dafa nekk histoire au départ waaw. histoire boobu sax bind naa ko te am naa dans l'avenir aussi loolu dinañ ko jouer xam naa te parce que mais mënoon ci ñamal tuuti rek. waaw fi ma ko jëlee te xale bi dama nekk lycée de Ngoundiane bi ma amee vacances ci la ñëw Dakar taseeg moom foofu ñu xamante Saliou Ndiaye Rose waaw moom ma ko présenté ñu ngi koy nuyu au passage mu ngi ca Belgique moom ma ko présenté mu ne ma xale bii murit kaay ma may la ko xam nga sama xarit la xam nga Saliou Ndiaye rek yëfu mag lay def ne ma murit am na xale bi nga xamante ni suñu kër la nekk kooku ni mu amee fula kenn yabu ko te dafa rafet kaay ma may la ko murit ma ne ko ñëwal ama boobu rek temps ma ne ko mu présenté ma ko ndeysaan ma waxtaan ak moom booy bi di type ce genre yooyu ñu waxtaan lu bari yàlla dogal nag ba mu nekk ak man bu mu nekkee ak man nag ñu dundoo li mat ay 5 ans sama benn ay 5 ans sama benn doom baay loolu sax man bëgguma ko ok dañ la koy conserver quoi waaw dañ la koy conserver quoi problème am problème bi amee nag après bu problème bi amee après dama si dëgër bopp xam nga man gis nga rek bañkat la ba léegi rek day feeñaat dëgër bopp bi ak bañkat bi ñëpp wax nañ pour ma bàyyi ma ne leen du ma bàyyi parce que bi ma xamante ak moom kale xamante wul ak parce que ñee aussi maa leen présenté aussi maanaam da nga nekk ak moom am keneen ku ñëw bëgg a dugg ci gaam gi dama nekk ak moom ma nekk ak moom ay ati at ba xamante seen waa kër magam bu jigéen xale bi moo présenté magam bu jigéen te parce que dafa jubóo woon ak magam bu jigéen ba muy dem ci man moom la doon àndal sama benn mag bi ma bokkal benn papa aussi moom moo kooku aussi maag moom ci gaañ lañ ci seen nekk foofu laa doon nekk bu ñu ñëw moom mu ànd ak magam ñëw foofu comprendre bu muy ànd ak magam ñëw foofu ndeysaan après ma présenté ko aussi magu kale présenté ko sama jabar ñu dem ba xamante ba relation yi kii ba ñoom dimanche bu jotoon sax ndeysaan ñoom la ñu doon cotiser ñu jox leen ñu tegal leen añ ñu dem nag ba ñu ñibbi vacances ñoom ñu des foofu après ñoom itam ñu bëggante foofu am te fekk na man maakee ñoo nekkoon ba demoon nañ ba mbay sama mag bi bu mu demee ba am peut-être ba am problème ak jabaram dañu ne woon ba ñu divorcé dañu ne woon pour man nga tay ko indi quoi pour mais xam nañu ko defee rek boobu nag maa bañoon ma ne leen foo ma am parce que dama waxante woon ak moom ba ñu am ay bac ba ñu kii réussir suñu jàng après sama yaay aussi soutenir ma ci loolu ba mujj wuñu kon def mais waaye mbay su demoon na pour ñu waxtaan ak parents waaw ba ñu kon xam nga bu ñu waxtaanee ak parents yi ba loolu presque parents yi xam nañ ko presque foofu noonu nekkatul kii daal xam na foofu farata la bu ñu demee nag ba ñooñu dugg si biir nag ñooñu di bëggante dem ba un certain moment ñu ne dañ kooku day dugg koy kale ngoro magam xam nga séeréer yi ñëw loolu dañ ko def lu garaaw te dara newu ci sax dara newu ci nag après c'est lañ comprendre ni ne dara newu ci islam daganal na ko waaw islam waaw parce que def naa sama recherche yi c'est vrai bi ñu waxee loolu nag ñu ne damay bàyyi parce que may rak te kee dem na man puisque demuma damay ma ne leen du ci dal moom kay moom dem foofu maa ko présenté kii bi dem na xamul peut-être rakam bi moo fa nekkoon genre ma bañ nit ñi wax ba sonn ma bañ nag bi ñu demee xam nga parents yi xam nga rek problème bi luus trop présent lu bëri loolu moo tënkoon nga loolu moo taxoon nga motivé woon nga génne fu ma koy jëleetee très bien booy ko sa jabar bi loolu moo taxoon nag ma ne ndax man léegi dañuy bàyyi loolu parce que bon peut-être histoire bu yàgg bu gudd la doon léegi fi ñu koy jëleetee léegi man nga ñu koo yàlla tuuti ndax mën na ne nga ñoom tuuti rek personnes yi déglu am nga foofu noonu nag damay rusa way nii may gis nii loolu rek laa kii parce que boobu mën naa wax baat yi rek waxal baat yi boobu maa ngi naan sama adduna yaa ko moom béy bi lii de yaay borom ma ne bëgg naa la lii yaay borom maanaam woy bi mooy borom quoi ma ne ko séri yow doo seen morom am nga ngor te am na jom fulaak fayda nga lam doo seen morom adduna wóori neen la waaye toppuloo ñeneen des woo ma leen te boole woo ma keneen baby I like you you are my heart every day every night yow lay xalaat
fu ma koy jëlee te fi le mbëggeel ñu bëggante loole dara du ko fay wax ji bari na waaye mbëggeel moo ëpp doole sey booy yow laa bëgg man xam nga ndeysaan mu nekk loo xamante ne vraiment son bi rek am na lu mu wone après nga jóge foofu nag nga daal di gën a soobu nekk ci liggéey bi ñu ngi nuyu nag artistes yi nekk Ngoundiane yëpp rappeurs yi mbalaxmaan yi ñoom Best Boy ñoom Rexa Bandi Sixième Sens gaa yëpp waaw bu ñu limee xam naa duñu matal xam naa ñoom yëpp di nga leen nuyu bu ñuy jeexal incha allah rabbi ndax ay ndaw lañ ñoom Titi 2 ñu leen di nuyu ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn waaye duñu fàtte Queen Astel xorom bu snaax ak ñoom Babs le pro voilà nga continuer foofu nekk ci live bi di rap di jàng ndax noonu la mën a demee yaakaar naa di rap di jàng ñu gis la nga gis sur scène nga def lu doy waar noo mënoon liyee ñaar yooyu noonu ci jàng bi ak rap bi boo xoolee jàng bi ak rap bi puisque j'étais littéraire aussi littérature bi moo taxoon mu yomb si man parce que boo nekkee littéraire ngi def littérature français bi aussi la poésie chantée ci Victor Hugo et Démé Delobes genre yooyu noonu maanaam ñoom Victor Hugo lu ñuy def l'exaltation du moi personnel c'est ce qui m'a poussé d'entrer même dans le rap enfoncé dans le rap parce que le rappeur doit participer dans la vie des autres hommes et le rappeur aussi doit être le porte-parole la war a nekk donc loolu aussi mu fekk ma nekk bañkat aussi en général rapport yi moom mu fekk ma nekk bañkat loolu moo taxoon aussi rap bi gan maa ne parce que rap bi jàppewu ma ko comme ni ko gars yi jàppee parce que moo tax ma ne gars yi li leen dugal si rap ak li ma dugal si rap bokkul parce que man dama dugg si rap pour essayer même d'éveiller la conscience des gens essayer même de faire savoir les gens ce qu'ils ne savent pas et de leur montrer le bon chemin parce que boo xoolee bi ma génnee afrobeat boobu noonu may wax mi de kam feye la ñëw li Cadomaam loolu nekk histoire yi nga xamante ce sont des histoires réelles yi nga xamante ni Ngoundiane lay amee fépp ci àdduna def ci am mu nekk porte maanaam cri du cœur la waaw loolu aussi ma génn ko nekk aussi histoire bi nga xamante ne aussi mooy li ma la wax rek man damay bind li nga xamante ne parce que multimédia bi ma si nekkee loolu def ma gën a yokk aussi ouverture loolu yëpp dama koo bind peut-être jàppale bi moo fi nekkul wala moyens yi mais moyens yi bu amoon salaam wallahi dinañ gis ma réaliser lu garaaw ci àdduna bi voilà ci rap bi gis nañ ne vraiment am nga talent bi te gis nañ aussi yaa ngi accompagner ay yeneen rapport ndax am na ñu waxtaanal très bien ñu murit moo may jàppale wala murit moo may conseiller nga nekk ci milieu yi ba pare mais teewul da ngay partager sa expérience ak ndaw ñi très bien loolu aussi au niveau de Ngoundiane amul rapport bi fa nekk bu amee benn lay doon wala ñaar mais même ñeneen ñuy def leneen lu dul rap sax jaar nañ si man ñëw wax ma damaa bëgg a dugg si lii parce que loolu xaw ma sax da nga jëkki rek gis nit mu ne la murid damaa bëgg nga jàppale ma dama dugg si rap genre yooyu naka laay def dama lay jàppale woon la aussi ne la nii ngay def fii nii ngay def waaw lu ma la mën a jàppale ma jàppale la si leneen rek laa si amoon li nga xamante def maa naqari muy Best Boy parce que loolu aussi fu ma nekk aussi mën naa ko wax parce que Best sama rakk la sama boy la aussi xamante nañ bu baax moom bu mu duggee si rap aussi dafa ñëwoon ci man aussi expliquer ma boppam aussi man ma jàppale ko li ma ko mën a jàppale aussi mu am benn son bi nga xamante ne da ko waroon génne muy Ngoundiane bi dafa jot mooy bi ma waxee dafa jot ñu jot li ñu moom dafa jot ñu xam li ñu doon pourquoi pas ñu mel ni Medina Ngoundiane dégg sonu na waaw mooy bi muy waxee bot bu rusul tëj jot na tey ñu waaxu carrière meilleur combine baa ngi jooy ndox mi dafa salte genre sound boobu bi mu ñëwee si man tegal ma ko ma apprécier ko parce que boo fekk na aussi créé woon naa benn mouvement bi tudd woon papillon libre de Ngoundiane papillon boobu noonu waa Ngoundiane ñoom ñoo ko yàq parce que dañu dem ba affaire bi commencé am doole ñu ne ma ñaari mu woo ma
commencé wax ju sew ji ñaari mouvement mënuñoo am Ngunjaan ma xam nga man damay gedd ma gedd bàyyi ko mais boobu demoon nañ bay rencontré ak grand hommes yi nga xamante ñu ngi woon ci biir Sénégal après nag booy bi xamoon na maa ngi si loolu te loolu aussi c'était pour affaire de Ngunjaan affaire carrière yi loolu laa doon kii pour ñu mën a am suñu wàll si biir carrière Ngunjaan yi booy bi ñëw tegal ma ko aussi ma ne ko amul benn problème mu ñëw suñu gàlle indi ma texte bi ma lire texte bi ni ma ko bindee woon baaxul mu mel ni dafa dëppoon affaire yi man ma expliqué rectifier ko wallaahi jàppale ko ba ñu dem studio ma yóbbu ko studio ñu dem studio ñu door ko ma tegal ko refrain bi may dem noonu ci laa indi refrain bi presque ñu dem génne sound bi li ma métti woon mooy biñ ko sound bi bu mu defee buzz noonu ñu invité ko Ngunjaan rajo Ngunjaan moom dafa sant ñëpp waaye tuddul foofu sama tur ak ñi ma sonne woon ci affaire bi loolu nag xam nga man bañkat laa mais mën na dafa fàtte aussi parce que affaire yi boo nekkee ci milieu bi aussi waaw loolu mën na dafa fàtte aussi waaye tey jii man loolu du ma dal tey jii salaam loolu du la dal comprendre loolu yëfu enfance la rek loolu yëfu enfance la man tam ma corriger ko woo ko téléphone bi mu paree noonu laa ko woo directement ma ne kon même bu ma ko buggul woon sax yow nga koo mën a wax ku la defal dara da nga koy wax loolu dara sa relation ak artistes yi nekk au niveau Mbousnakh ak Ngunjaan nan la demee ndax gisuma kenn classe la dañ la classe yow bokkoo ci ñi waaw xam nga classe santé moom yaakaaruma loolu am parce que lan xam dañ lay moytu wala nu mu demee noonu nekkul moytu bi sax mais am na respect bi nga xamante ne peut-être moom moo nekk diggante parce que man ak ñoom bokkuñu génération bokkuñu catégorie parce que ñoom bango bi ñu nekkee di rap boobu aussi maa ngi nekk ménagère maa ngi doon coacher booy ñuy jànkonte ak ñoom waaw mais man bi ma ñëwee en tant que murid parce que man mënumaa wax c'est man artiste typiquement artiste là parce que boo xoolee li may def yëpp ce sont des leçons de vie man poésie chanté laay def waaw rap bi nag mu ngi si parce que am na sound yi nga xamante ne rap laa koy def damay bind rap damay bind texte yu bëri damay rap waaye lu bëri maanaam du ma nekk fii sax di jéem a clash champ yooyu noonu. man parce que mais yow tu te prends comme le grand artiste de Ngunjaan leader vocal maanaam peut-être yow sekk ak ñoom maanaam da ngeen di xoole bëtu ay samay rakk lañ. mais aussi si talent bi. jàpp nga ne peut-être. non talent bi xam nga booy yi am nañ talent. parce que Ngunjaan moom. am na foofu ay rapport yu am talent. ay Julio on the mix Ngunjaan. booy boobu. talent la kenn daqu koo rap Bla Jo rappeur la best boy mii booy bu am talent la te am na avenir ci musique comprendre ay ñoom booy boobu dëkk Mbousnakh aussi jàmbaar kooku maa ko njëkk a yeggal concert yaakaar naa bu ma ci Babs le pro wala peut-être booy bi defoon concert bi temps yële passé kii nu mu tuddati waaye sax King Harmony xale boobu talent la am Ngunjaan aussi saay man maa njëkk a organiser aussi saay fa Ngunjaan saay fa organiser naa ko sama koñ li mat deux fois gars yi commencé am na yeneen ay ñoom metal waaw metal aussi metal sama rakkaat la ñoom rexa waaw metal rexa bandi ñoom ñëpp samay boy lañ wax ñëw nañ ci man ñu waxtaan ak fi ñuy débuté aussi jox naa leen samay conseil kon ñooñu xam nga munoo def ak ñoom loolu ba pare ñu walbati ko aussi di la kii parce que donc dans l'ensemble daal ñoom ñëpp danañ teg daal même pied d'égalité maanaam ñoom ci li ñu nekk daanaka mbala ñenn ñi ci li ñu nekk yow nekkuloo ca waaw très bien parce que tey buñ ma classe woon tey sax même bu ma xamee dañ maa classe du ma leen tontu ok parce que classe rap moom bu defee classe moom yow boo ko xoolee yow bu fekkee rapport nga di nga ci gis sa bopp bu classé mais yow nag en tant que rapport aussi bu fekkee sa niveau bi xaw naa kawe tuuti yow bu fekkee yow la ñuy waxal directement di nga xam ne léegi suñu première partie mu ngi waaye jeex dañuy tënk rek ci rap bi lan moo tax rap au niveau de Ngunjaan wala artiste au niveau de Ngunjaan flambé wuñu au niveau régional ba voire même national lan moo des si ñoom lan lañ des a dëgg-dëgg entourage bi wala lan moo des si ñoom li des si ñoom mooy manque de jàppale laa koy mën a wax parce que dara aussi waa Ngunjaan aussi rap bi ñoom population bi dunduñu loolu bu baax parce que tey maanaam rap bu dundee Ngunjaan ci benn tendance la rek
une tendance synthétique ñoom ñoo koy dund mais bu fekkoon waa Ngoundiane dañu jël rap maanaam comme soutenir seen doomu Ngoundiane yi kon donc xam naa mën nañoo dépasser fii parce que boo xoolee tey jii li nga xamante ñoom Ngaaka Blindé di def tey jii pour nga def Ngoundiane day jafe parce que boo amee foofu concert sax ñu fay ñëw du ñu bëri ok waaw dunduñu ko à 100% quoi dunduñu ko à 100% maanaam soutien bi ñu waroon def nga woote ñu ñëw très bien jox la as tuut waaw amuñu temps boobu quoi maanaam amuñu temps boobu parce que rap aussi boo xoolee yàggul Ngoundiane yàggul ñëw Ngoundiane boo xoolee suñu génération ñoom Babs ñoo ko doon def ñoom Modou Mbaye ñooñu foofu la commencé ñoom. mais aussi dafa am li nga wax lu am solo ci rap nekkul pour wutukaayu xaalis. waaw rap c'est pour dénoncer te pour conscientiser. mais boo jëlee rap bi aussi bu ko def business. waaw bu ko def parce que itam pour man da nga war a wane sa talent. xool li askan dund wala xool li ngeen war a jox ci xam-xam wala ci information. nga wax ko ñu bëgg la ci loolu maanaam askan ñëw fekk si la ci sa message. très bien salaam noonu la demee. comme sound bii ma génne rek Ngoundiane ñëpp a ci gis boobu seen bopp muy Sahara Génuma Sahara Génuma maanaam dëkk bi ma dëkk bi ma nekk fi ma juddoo dafa neex ku nekk Ngoundiane man wane naa Ngoundiane wane naa lien parental yi aussi j'essaie de raffermir les liens parentaux aussi en même temps salaam loolu li tax ma def ko mooy problème yi am ci navétane yi wala politique bi parce que da ngay bokk ak nit benn kër politique jaxase leen te loolu warul mën a nekk war nañoo xam li ñu bokk avant moo jiitu avant politique football bi aussi ak lamb ji loolu aussi li ñu bokk moom moo jiitu avant loolu kon donc loolu moo tax aussi ma leen di conscientiser wax leen ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay te parce que Ngoundiane dafa tuuti salaam Ngoundiane yaatuwul dëkk bi nga dem gis nga foofu sa mbokk kër gi nga dugg aussi am nga foofu mbokk kon lan moo jar xiiroo bi ak ŋaayoo bi kon dañu war a man xam suñu bopp tey bu ma tasee ak kenn xuloo ak moom ba ñu gaañante parents yi bu ñu ñëwee rek da ngay rus loolu moo tax aussi ma ne leen Sahara Génuma ñun ñoo bokk ndey bokk baay ma ci sound boobu noonu ma génne ko sa diggante ak Best Boy sama boy la sama waay la seen rapport quand même waaw suñu rapport yi c'était trop kii waaw amoon nañ problème waaye problème bi jeex na parce que Best Boy mu ngi màgg gis naa ne moom mu ngi màgg Best Boy mu ngi màgg parce que ñu ngi waxtaan lu bëri au début moo li ma la wax rek yëfu jeunesse moo ko jàppoon waaye ba léegi munu moom ci parcours am naa ci part de li ma ko jàppale li ma ci def parce que Best Boy presque kër gi xewal suñu fan si kër gi xewal la nekkoon fan si la nekkoon ci kër gi xewal bu ñu demee ba Best Boy génn mu ne day rap du bandi xam nga moom booy boobu dafa kii dafa am kii boo yooyu nag ak Best Boy neexul woon waaye man ndeysaan bëgguma ku ñuy neewal doole am na concert bi ñu amoon Best Boy ñëw boobu du bandi am nañ problème ba mu génn ci kër gi xewal man ñu def concert Best Boy ñëw yéeg concert booy bi bugg ko faa fekk ma teg ci tànk ma ne leen kenn du ko laal boobu Best Boy sax defagul dara ma ne leen kenn du ko laal Best Boy dama ko soutenir dama ko jàppale dama ko encadrer aussi waaw mais nag dem na ba meloon ni ku fàtte loolu bugguma def comme rival après tam def naa ci li ma war parce que man moom defante laa man parce que dem naa fi concert fekk ko foofu indi ko bruit foofu noonu concert ba bi may ñibbi sama boy ni ma naan murit li nga wax ci micro bi amuñu séeréer nga làkk amuñu français nga làkk amuñu olof nga làkk waaw donc en tout cas ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax suñu première partie jeex na Mouride Best Boy Met Metal Rexa sixième sens ñoom ñëpp xam nga ñoo bokk Ngoundiane ñoom ñooy ambassadeurs yi xam nga yéen a bokk ndey yéen a bokk baay Best nit ku baax la vraiment nit ku baax la nit ku cool la am na fi mu ko doon classé di ko naan am na fi ma ko doon classé ndeysaan maanaam moom dafa bëgg am ak ñëpp relation looloo ko yóbbee maanaam ndeysaan Best dafa baax boo bëggul kenn mere ko yow nag booy dundee noonu maanaam loolu da ngay dem ba nekk comme sous forme de li ñuy wax naa fekk loolu baaxul
nit booy dund si àdduna foo mu am ñi nga xamante ni dañ lay mere ñi aussi ban message ngay lancé artistes yu Ngoundiane yi artiste Ngoundiane yi message bi ma leen di tàggatoo ci boobu waaw mooy ñoom ñëpp ñu xam ne Ngoundiane ñoo ko bokk ñu bàyyi seen affaire de maanaam rival sax mënul ñàkk waaye ñu koy teg ci art comprendre parce que l'art aussi l'art est bon mais l'art de progrès est plus encore parce que kii moo ko wax yaakaar naa fàtte naa tur bi sax parce que maa ngi commencé di fàtte nee na art dafa baax mais l'art bi nga xamante day jëriñ nit ñi moo gën a baax kon donc lépp li nga xamante ñoom ñoo koy def mu nekk rap le nom de rap fi mu jógee ku ko xam war nga xam ne rap nekkul affaire de faux affaire yu ñàkk fayda yooyu dëgg mooy tax nga jóg te aussi essayer d'être le porte-parole de la société aussi essayer même de montrer la population montrer les gens qui sont dans le caverne aussi la lumière merci beaucoup message bi jàll na yaakaar naa ne artistes yi Ngoundiane yi dinañ ko dégg ñu leen di ñaax bu baax a baax ngeen gën a farlu xam ne seentu asamaan jarul bu xante ku nekk na bay waaram ku nekk na gën a indi inspiration ñun ay consommateur dañu consommer kenn ku nekk loo génne dinañ ko consommer waaye nag ñun ñooy noté voilà ñun ñooy xool vraiment te nag rap ci xel la voilà ci xel la tout le temps del tegal nit ñi loo xamante c'est consommable voilà donc ñoo leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ñu ngi topp suñu première partie bi mbokk yi jeex na dañuy soobuwaat ci beneen partie incha allah am le rapport aussi de Ngoundiane le rapport de Ngoundiane aussi il est temps aussi ñoom ñu jéem a réaliser lu maanaam originalité bi mooy maanaam il est temps ñun ñu dépasser rapport bi ngay jàng rap boo koy jàng ci ngay def exemple jël ay instrumental mais boo demee ba nekk ay ta voix normale waaw nga jaayante da ngay fexe nag financé ci waaw comme ni ma def ci sound yi nga xamante moom lay génne da ngay financé orienté xam nga indi sa originalité quoi loolu moom da ci am solo quoi boo jëlee musique jàmbur aussi teg ko maanaam tey télé bu ñëwee jël la aussi loolu surtout site internet yi du la mën a dugal déedéet parce que loolu aussi day tax aussi da ngay am ay droit de surtout am naa loolu donc dal na ma ci bés boy wala bu muy gën a flambeau bi vidéo yi yëpp dañ leen signalé droit d'auteur aussi voilà man des fois damay bëgg a jëlee nit mais dama ñemee ndax bu mu lay jël damay bëgg a jël say son pour jaay sa voix mais du ma am fit léegi pour dem jël son yi ndax dañuy télécharger ay son pour def ko donc loolu day xaw a compliqué voilà kon donc man son bi ma njëkk a génne programmation la te Kër gi xewal aussi son yi ñu doon génne yëpp programmation la boo ci gisee son bi nga xamante ne maanaam instrumental la maanaam bu nekkee 2 lay nekk wala ñaar kon xaral ñu dem ci deuxième partie bi rek incha allahu taala